asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbaa jàmm ngeen yendu. ñu ngi nuyu Baye Seydou Sy mi nga xam ne moo jiite yombalkat yi nga xam ni ñoo nekk ci réewum Sénégal, nekk ci dëkk bu ñuy wax Kaolack, nekk ci gox bu ñuy wax Kasnack. moo jiite ñi nga xamante ni ci li ñuy yëngu mooy ci wàllu làkki wolof ak làkk yi nga xam ni ñoom la ñuy wax ci Sénégal. ba tey it moom moo yor projet mbind mi nga xam ne moom la ñuy wax gàgganti. mbindam gàgganti nag nekk mbind moo xam ni maanaam ci moom la bàyyeekoo bi mu bàyyeekoo ci suñu borom. mu nekk loo xam ni mbindam maanaam fii ci Sénégal la wàcc, mu ngi doog a wàcc ci maanaam Afrique di mbind mu yees. te it mën naa bind mboolem làkk yi nga xam ne nekk nañu ci Afrique, nekk nañ ci Sénégal. ba tey dañuy ñaan tamit mu wër ci àdduna bi. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla dimbale ba projet yooyu yëpp sotti, ba lépp lu mu naaw yàlla sotti lépp incha allah, muy njëriñ boo xam ne dafay tas ci mboolem dendi Afrique, daal di tas ci mboolem àdduna bi. ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci chaîne YouTube bi ñuy wax Dundub Ceddo. muy chaîne boo xam ne li ko tax a jóg mooy fësal mbind mi ak maanaam daal di delloo Afrique li mu moomoon, ba pare daal di ko puusaat mu jëm ci kanam. te loolu mën naa nekk ba ci ku nekk dugalee loxoom rek loolu mën na am. kon loolu tax a jóg chaîne bi, muy chaîne YouTube bi. tey di leen nuyu, di leen ñaanal yàlla aussi yàlla jàppale ñëpp incha allah. tey nag ñu ngi amal suñu ñaareelu jotaay ak maanaam ki ñuy wax Baye Siré nga xam ne bokk na ci yombalkat yi nga xam ni maanaam ñoo nekk ci macha allah suufu Baye Seydou. moom lañ dalalaat tey suñu ñaareelu yoon. dina ñëw ci ay laaj ak ay tontu, waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo. bu ko defee bu nuyoo ñu door a dugg ci laaj ak tontu yi. waaw kon Baye Siré ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw alhamdulilah. gannaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm Baye Seydou Sy ko ñaanal jàmm moom njabootam. ko ñaanal gudd fan ak kii fan yu gudd itam. di wax na rek ñu ngi rafetlu jotaay bii ñu toog fi tey ñu gërëm kii di Souleymane Diouba nga xam ne mooy dalal ngir ñu waxtaanee lu jëm ci mbind mi di gàgganti. te nga xam ne suñu njiit di Baye Seydou Sy moom moo ko yor di ko doxal te ñu yëngu ci ay ndigalam. ñu sant yàlla alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. amiin yaa rabbi. ok jërëjëf macha allah Baye Siré ñu ngi lay delloo nuyu ñun aussi te di la tatagal aussi muy ñaareel bi yoon. ñu war a seq ay laaj ak ay tontu. laaj bi ñu lay njëkk jébbal mooy dañoo gis ne maanaam nun ñi nga xam ne ñooy xeetu ñuul bi maanaam nun boo xoolee amoon nañu xay-xay. boo déggee xay-xay moom la ñuy wax civilisation amoon nañ ko, waaye dañoo gis ne dafa mel ni nun noo gën a dellu ginnaaw ci maanaam wàllu xay-xay léegi. te loolu mu nekk loo xam ni dafa yéeme. moo tax ñu doon laaj
ba xam ñun suñu xay-xay maanaam naka la demee woon bañ ne woon ñoo ko njëkk a am mu dégg nga te mooy civilisation ak maanaam lan moo tax ñu maanaam ñu gën cee dellu ginnaaw léegi nii loolu mooy suñu laaj bi ñu lay njëkk a jébbal. alhamdulilah ñu sant yàlla di wax ne rek bu ñu déggee laaj bi mooy dañu laaj maanaam lii nga xam ne mooy xew-xewu maanaam xeetu nit ku ñuul diggante mag xeetu nit ku ñuul la ñu diggante xay-xay ak xeetu nit ku ñuul xay-xay boobu muy civilisation mag ñi dañu wax ne borom xam-xam yu bari wax nañ ne ci nit ku ñuul moo ko indi ci àdduna bi borom xam-xam yooyu mën nañ ci ràññeeku mag ko xam ne kii suñu mbokk dëkkandoo la di suñu compatriote ñu koy wax Cheikh Anta Diop ñu di ko ñaanal yal na yàlla gërëm ko waaw moom xeexam yëpp ngir siggil deru nit ko ñuul la dëggal li nga xamante ne bii maanaam mooy ne nit ku ñuul moom moo civilisé adduna bi maanaam civilisation mi ngi jóge ci nit ku ñuul loolu bu ñu maanaam delloo gannaaw tuuti dinañ gis ne maanaam juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom-ñeent fukk lu jiitu Insa di judd am na ay nguur yoo xamante ne ay nit ñu ñuul la ko yore woon lu mel ni ki ñu wax Makeda di ñu koy wax la reine de Saba jamono yooyu fekk na ñoom ñuy nguur ci nguur goo xam ne ñëpp daje nañ ci ne nguur gu civilisé la woon ay nit ñu civilisé la woon yu amoon civilisation amoon xay-xay boo xamante ni bii maanaam yéemoon na àdduna jamono boobu lu bari ci li nga xam ne moom mooy xeetu nit ku weex ñu ngi wen ci li ñu wax barbarie ñoom ñoo doon xeex di reyante di nanguwante alal ak yu demee noonu te loolu itam doon na loo xam ne lii lu ñu mën a firndeel la ndax Charles wax na ko ci nation nègre et culture maanaam benn téeréem mi ngi ci wax naan ki nga xamante ne mooy Hérodote te ñuy wax naan moom mooy bàyyu histoire kooku moom wax na ne bi mu ñëwee Égypte ay nit ñu ñuul la fa fekk te bi laata nit ñu ñuul noonu bi laata muy ñëw foofu moom Égypte boobu Égypte dund na 10 000 ans maanaam te fukki junni at boobu Égypte dund na ko moom mu door a ñëw Égypte fekk fa ay nit ku ñuul te li ñu wax mooy li tax ñu dem ba Égypte nekk ay léegi ñu seen der yi weex nii dafa di maanaam Égypte dañ doon jël ay mercenaires di leen def ay tubaab lañ doon jël ay grec di leen dugal ci biir réew mi pharaon yi ñoo leen doon jël di leen dugal ci biir réew mi ñuy nekk ay soldats di aar réew mi loolu dugg boobu ñu duggoon foofu nag ci leen doon am lan teg jigéen ñi di jur ay doom yooyu loolu moom muy indi métissage bi muy dem di dem ba toll fii mu toll léegi waaye wér na ne ay nit ñu ñuul ñoo fa nekkoon te science wane na ko kon loolu mooy li nga xamante ne bi mën nañ koo wax ci ne maanaam nit ku ñuul moo indi xëy-xëy ci àdduna bi alhamdulilah. ok jërëjëf Baye Siré bu ñu seetloo ni nga defee jaar-jaar bi loolu fi mu ne na lu bari te ni nga waxee ne Cheikh Anta Diop bind na ko tamit wax dëgg yàlla dëgg la parce que moom ci loolu la doon yëngu waaw mën nañu wax ne daanaka bokk na ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowee égyptologue waaw kon moom teeloon naa xam kon ñi ngi kontaan bu baax ci ni nga maanaam li nga indee maanaam taarix bi
waaw lépp leer na daal macha allah. ba tey dañuy jàll ci suñu ñaareelu laaj rek suñu ñaareelu laaj mooy maanaam mbind dañoo gis ne xeet yëpp am nañ ko waaw muy ci réewu nit ñu weex ñi ñoom am nañ seen mbind ba tey it maanaam ba ci réewu naar yi ñoom tamit am nañ seen mbind boo demee ba ci réewu ñu mboq yi mooy ñu jaune yi ñoom tamit muy chinois yeeg ñoom tamit am nañ seen i mbind waaw te yaakaar naa ne mbind mooy jàngal am réew waaw te ñoom ñëpp kenn du ci jël mbindam kenn di ko jàngal say doom waaw léegi nag nun ñu gis ne nun Afrique am nañ suñuy làkk est-ce que nun Afrique amoon nañu mbind wala maanaam mbind mi ngi doog a ñëw nekk gàgganti loolu mooy suñu ñaareelu laaj. waaw alhamdulilah sant yàlla beneen yoon di wax ne rek li nga xamante ne moom mooy mbind dafa am histoire maanaam ñii ñuy wax égyptien yooyu ñuy wax noonu ñoom seen mbind yàgg na lool bi ñu amee mbind bi ñu hiéroglyphe yi ngay gis nii bëri na ay lim lu mot 750 su ma juumul ci ay yoon yoo xamante ni ñu ngi koy bind hiéroglyphe bëri na yoo xamante ni bokkul benn waaye nag mbind la woon mbind moomu li ko maanaam mandarga loon mooy ay jëmm lañ doon jël di ko jox am prix maanaam tax dañu teg gaynde ni lii lay firi dessiné picc ni lii lay firi maanaam yëpp ay nataal la woon am seen mbind li ci bëri ay nataal la woon moo am ñeneen ñoo xamante ni ñi ñëw nañ tamit indi yeneen yu mel noonu ba tey ay nataal la ay dessin la ñuy jël di ko jox ay prix ñi nga xam ne ñoo fi indi alphabet bu ñu wax ne bu mat mooy phéniciens yi ñi ñuy wax phéniciens yi ñooñu noonu ñoo fi indi parce que ay nit ñu xarañ lañu woon ci wàllu artisanat xarañoon loolu tamit ci wàllu njaay ak njënd ñooñu bi ci bëgg bi ñu bëgg calculer seen mbind yeeg seen njaay mi njënd mi di ko bind di ko denc ci loolu la ñu xalaat ba génnee li nga xamante ne moom mooy alphabet boobu ñuy wax moom na nag njëkkee woon nañ ci ay mbind yoo xamante ni moom lañ doon xaymaa seen i jëflante waaye ci loolu bëgg-bëgg boobu moom moo leen indil ñu dem ba génnee li nga xamante ne moom mooy alphabet boobu alphabet boobu boo seetee moom mooy li tubaab yi di bindee actuellement moment bi ñu toll nii moom la tubaab yi di bindee maanaam araf yi ngay gis nii maanaam yax yi ngay gis ñu koy bindee tubaab yax yooyu ñoom ñoo ko indi boo demee allemand yi moom la ñuy bindee français yi italien yi ñëpp man yax yooyu li ñu jël maanaam di ko jëfandikoo mu dem ñun ci colonisation bi mu ñëwee ñun français lañ ñu jàngal français boobu nañ koy bindee yax yooyu lañ ko bindee léegi ñun ñu jël yax yooyu encore bëgg cee bind li nga xamante ne mooy suñu langue wolof yax yooyu moom lañ jël bindee ci suñu kàllaama bii nga xam ne mooy wolof mais ndax loolu ba tey ñun am nañ dara ba tey boo ko seetloo ñun amuñ dara ba tey génnewuñ dara yëpp dañ ñuy indil dëgg la loolu leer na ndax yax yooyu ñu lay indil noonu seeni yax la ñoo ko moom bii nag dafa am benn mbir boo xam ne bii dafa am nit ki sa làkk ci ngay développé nit ki làkkam moo koy développé réew yu développé yépp seen làkk moo leen développé loolu su amee kon dañuy gis li nga xam ne mooy importance su làkk nit ki dafa war a am làkk boppam boo xam ne bii da koy bind di ko wax te bind boobu mu koy bind dafa war a doon loo xamante ni ku ko gis ni lii fii la dëkk kon nit bu fekkente ni làkk nañ la français te nga nekk wolof nàmp wolof bala nga dégg français boobu faw nga firi ko ci wolof ba pare loolu ko mun a yeggale ci sa biir xel
maanaam day am seggukaay boo xam ne foog mu moduler ko li ñuy wax modulation il faut mu moduler li nga xam ne moom nga dégg def ko ci wolof ba pare mu door a yegg ci sa biir nga mun koo yëg léegi nag boo xoolee loolu dafa am retard dafa am lu diggante bu yàgg bu nekk ci diggante bi ndax diir bi ñu lay waxee ba nga koy yëgee am na lu jaar ci diggante bi parce que làkk bi du sa làkk waaye bu doon wolof la ne ko waxee dañ lay wax rek nga yëg ko du am modulation du am dara kon loolu moom moo tax ñu ne làkk am solo ci doomu aadama maanaam képp koo xam ne kii bëgg na développé foog mu am làkkam làkk moo xam ne bi daf koy bind ràññee ko parce que yàlla képp ku mu wàcc ci bërëb wàcce na la ko nu mu dundee ci bërëb boobu kon la aju ci yow ci bërëb boobu foofu nga ko mën a jëlee alhamdulilah jërëjëf macha allah leer na te ni nga ko indee maanaam ci maanaam da nga suñu mbokk Égypte yi ni doon bindee nga xam ne ay nataal la hiéroglyphe ñuy dessiné xar wala fas wala nangam ne lii boo ko gisee mooy nangam lii boo ko gisee mooy nangam kon loolu fii la fii amoon na fi waate wax nga ñaata xeet yi mu amoon ba tamit aussi niñ demee ba nga xam ne maanaam suñ mbokk phénicien yi ñoom ni ñu indee maanaam mbind bi nga xam ne moom mooy dox ba tey alphabet bi dox nii ba tey maanaam dégg nga ba jàll ci maanaam dégg nga français latin la njëkkee jàll ci français jàll ñëw ba agsi fii mu agsi kon loolu da ngay gis ne kon maanaam noonu Afrique lépp ci noonu la déparé waaw kon moo tax ñu wax ne maanaam moom moo nekk laytaayu adduna bi maanaam Afrique mooy berceau de l'humanité mooy laytaayu adduna bi kon loolu da koy gën a firndeel waaw kon loolu lu sell la te lu rafet la daal waaw te comme ni nga waxee mbind mi fi mu jógee waaw yaakaar naa tamit ba tey ci loolu lañuy xuus rek maanaam di laajaat ba léegi ndax wàllu diine maanaam dañoo gis ne damay dégg nu ne maanaam nun Afrique maanaam lépp fii la bàyyeekoo daanaka xattaa ba ci diine sax waaw dafa mel ni fii la bàyyeekoo mais dafa dox maanaam ba jàll ci loxo yi ñeneen waaw ñu jël ko mel ni ñooñu ci ëppale waaw léegi ma doon laaj su fekkee maanaam est-ce que wàllu diine ci boppam maanaam fii la bàyyeekoo wala sinon ñun aussi dañ koo jël rek indi ko fii nii ñun ñu koy jëfandikoo kon loolu tam ba léegi moom moo ñetteelu la. alhamdulilah ba tey ñu santaat yàlla. waaw di wax rek ne xam nga wàllu diine moom bu ñu ko jàppee ci li ñu indil kese. maanaam day tumuraanke ndax diine dafa yaatu lool te dafa bari. diine maanaam dafay digle ab dundin te dund moom moo jiitu digle boobu su ko defee kon dañu gis ne maanaam bi nit jote bi nit maanaam dalee dund ba tey mi ngi ànd ak diine diine jooju nag maanaam bu ñu ñëwee ci mbiru Afrique fii dañu gis ne kon indi woon nañ ko fii lu jiitu sax yonent yàlla Insa diine ngi fi woon ndax yonent yàlla Ibrahima bi mu ñëwee diine yi benn yàlla la ñu indil ñi nekk ci gannaawam yëpp di ay yonent diine yi benn yàlla boobu moom lañ topp ba yegg si fii te wax naa la sànq ci histoire wu ki nga xam ne moom mooy ki ñu wax la reine de Saba maanaam dund na lu jiitu yonent yàlla Insa di ñëw di gane àdduna lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom-ñeent fukk yoo xam ne ñoom période boobu ñu ngi existé ña nga nekkoon te ñu ngi doon dund di am diine boo xam ne bi moom lañ doon topp te nag wax nañ la ne ñooñu ñooy nit ñu ñooñu nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo fi indi civilisation maanaam civilisation mi ngi
tukkee ci diggante boobu kuuru kaara boobu li fi ñu wax Nubie Méditerranée Éthiopie Égypte côté boobu foofu la ñuy wax te c'est le berceau de l'humanité foofu le berceau de la civilisation foofu la jógee tas ci àdduna bi maanaam képp ku civilisé rek jokkoo nga ak ñun te foofu gis nañ ni jamono boobu diine ma nga fa woon kon diine yàgg na lool te diine kon ñun ci ñun la njëkkee diine njëkkee ci ñun ba pare wëlbatiku ñun yóbbuwut ko di ko tasaare waaye nit a ñëw indil ñu yeneen diine ça veut dire que ñun li ñu yore woon xëy na dañ ko sàgganee waaw dañ ko sàgganee maanaam li nga xam moom mooy comme lan la ñu yoroon loo xam dañ ko sàgganee waaw li ñu yore woon mooy diine jooju ma lay wax maanaam gis boobu ñu amoon ci li nga xamante ne moom mooy borom bi mooy yàlla ñoom gis-gis boobu dañ ko sàgganee te li tax ñu sàgganee ko mooy dañoo woyofal seen xel ci xalaat maanaam dañoo woyofal seen xel ci xalaat boo ko déggee mooy dañu duggul ci li nga xamante ni moom la maanaam mag da lay bàyyee dara mu jóge ci xalaat yow nga jël ko yem ci lim la jox kese doo ci yokk xalaat doo ci yokk dara loolu noonu dañ ne lu màggul day dee loolu noonu du màgg ndax yow yokkoo ci dara kon day dellu gannaaw liñ ci dellu yu dara nag moom moo tax mu dellu gannaaw ba leneen lu bees bu ñëwee rek day tegu ci kaw mooy diine yu bees diine yahud yeeg ay diine kii ni koy waxatee maanaam islam bi sax ak diine catholique yeeg yooyu bu ñu ñëwee dañoo am doole parce que dafa fekk ñun maanaam diine jooju nga xam ne man ñu ñuul ñi bàyyi woon nañ ko fi amul dara luñ ci yokk ci xalaat amul dara luñ ci yokk dañ ko téye noonu rek comme ni ñuy def actuellement fi mu toll nii maanaam l'islam bi ni mu taxawee ci réew mi nii nga xam ne nit ñi dañ ko jël rek jàpp ko niñ leen ko joxee woon ñu ne kii du évoluer du dem fenn mi ngi nii fi lay taxaw ñu jàppee ko noonu taxawam noonu ala kulli haal loolu bu melee noonu diine ji day dem ba dee dana dee. waaw kon dégg nga su ma la déggee dafa mel ni ceddo nga bëgg a wax. maa ngi ñëw. waaw maanaam c'est que dama lay relance rek. dëgg la dafa mel ni ceddo nga bëgg a wax. dëgg la waaw léegi nag foofu nag boo ñu mënee leeral dundub ceddo. waaw maanaam naka la demee ba tey dana gën a am solo. waaw xam nga doomu aadama fu mu nekk rek comme ni ma la ko waxee woon sànq. waaw ni doomu aadama fu mu nekk di dund rek diine la fa nekk. waaw moo xam diine buñ ko indil la. moo xam mu yaral boppam la. ñun nit ku ñuul. maanaam boo demee bu fekkee dañoo wàcc ba mu gën a jege muy diine li nga xamante moom mooy ceddo. ceddo ñun ñu ngi ko xamee fii ci Sénégal. waaye ceddo rek signification mooy ku moom boppam. kon ku moom boppam tasaaroon. nit mën na ñàkk dëkk Sénégal sax waaye doon ko xam ne ku moom boppam la kooku ci. maanaam dund ceddo lay dund. kon dund ceddo mooy la nit koo xam ne kii li tubaab di wax un affranchi. koo xam ne kii amul dara lu koy maanaam lu koy téye. ci mu def li nga xamante ni moom mooy. yaatal xel. kon li nga xamante ni moom mooy diine jooju ñuy wax. ceddo ci boppam. boo ko seetee ak diine la. soo ko waxee nag ku xamul. waaw mun na ci am xel ñaar waaye dañ koy expliquer. li tax ñu ne maanaam ceddo ak ceddo diine la. mooy diine comme ni ñu ko waxee woon sànq dundin la. te ceddo dundin la. kon ceddo itam diine la. nit da daan wax man jullit laa. waaye nit da daan wax it man ceddo laa. te bi mu waxee ceddo laa. daf koo teg ci ay dalil maanaam ni ceddo di mel nii lay mel man mel naa noonu. kon man ceddo laa. jullit tamit dañ ne jullit kuy jullit ñu ne nii lay mel ba nit taxaw ne man jullit laa. kon ñaar ñooñu mun nañu wax ne ay diine lañu. léegi nag li waral ñun ñu woyofal suñu diine jooju ba pare nangu beneen diine ñëw ci ñun te amul xeex amul dara dafa fekk ne ñooñu li ñu indi ak li fi nekkoon benn la. waaw diine yi
muy diine catholique di diine l'islam liñ fi indi ak liñ fi fekk benn la. maanaam kon dafa mel ni maanaam li diine indi dafa mel ni mi ngi fi woon. mi ngi fi woon benn la maanaam mooy li ma la wax nii. soo gisee ñu ñëw te amul benn xeex amul dara. nga arab yi kenn xeexut ak ñoom fii. kenn dañoo ñëw ñu accepté leen parce que li fi nekkoon dafa dëppoog li ñu indi. léegi nag ñoom il fallait que ñu am ay arguments yoo xamante ne moom nañ ko fi sampee ba mu taxaw. ba mu nekk fi priorité. ci loolu nag lañ utiliser xel. macha allah. waaw ci loolu lañ utiliser xel. macha allah comme dañuy course ak temps bi. maanaam loolu leer na daal. kon daal liñ ci déggee daal liñ ci mën a maanaam liñ ci mën a yaatal. mooy que ne kon ceddo borom jikko la woon ko am ay jikko yu sell. daanul fen du sàcc du jëw am na ngor am na jom xam na boppam ba ci doom yu jigéen yi sax seen yaay yi dañ leen daan jàngal àdduna teg leen seen côté boo demee sa kër ci kër nii nga war a sëy booy mayee ndox nii nga war a mayee ndox na nga sukk na nga am pudeur mooy na nga fonk sa bopp def ci moom ay jikko yu bare bari yoo xam ni bul xool ci nit ki alal mais xoolal ci nit ki jikko yooyu dañ ko daan jàngale bàyyi tamit daan jël doom yu góor yi di leen yóbbu tool naan leen góor dafa war a ñafe bu di taalal sa loxo di ñaan góor du ñaan na nga am job na nga am ngor kon yaakaar naa yooyu nekkoon na fi daal. dëgg la kon loolu muy firnde li nga wax ne ñoom li ñu indil ak li ñu fi fekk maanaam daanaka wutewul est-ce que sax nekkul ne parce que nun boo xoolee ni jigéen daan dundee bu njëkk mooy yi ma la wax ni daanaka moom moo gën a yaatal sax maanaam ni jigéen war a dundee ci société bi que man su ma ko déggee ci yeneen diine yi. waaw parce que léegi jigéen buy sukk wala jigéen bu fonk noonu góor loolu daanaka bareetul te bu njëkk amoon na. kon dafa mel ni ceddo gi sax moom moo gën a yaatal que ni ñun li ñuy dund. li ma lay wax mooy. ba tey it ñu kii rek. ñu ñëwaat ci foofu rek. ñu ñëw ci wàllu bind bi léegi. incha allah waaw maanaam. boo mu mayee sax. waaw moo kii la tuuti rek maanaam. ceddo waaw bi jamono bi nit ñi di dund ceddo fii. waaw boobu ca Arabie Saoudite. waaw ñaa ngay suul xale yu jigéen ñi. waaw kon buñ la déggee. dafa mel ni kii maanaam ba tey ceddo gi moom nekkoon na loo xam ne lu yaatu woon la te yaa ngi doon wax sànq ne nun bi nga xamante ni jigéen ñi ñoo ngi leen di yar di leen jox jikko yooyu nga xam ni daanaka moo gën a fort sax buñ gisee diine yi ni ñu waxee ni ñuy téye jigéen ak ni ñuy yaree jigéen gënoon naa fort ni ma déggee man diine ni ñu waxee waaw parce que booy mayee ndox na nga sukk na nga fonk sa goro na nga def nangam na nga yor liggéeyu kër gi man jàng naa diine xam naa lu diine wax ci wàllu woowu waaw diine sax nee na jigéen kenn waru ko liggéeyal waaw fóot ak yooyu yëpp bokkul ci sëy bi waaw kon yaakaar naa ne yar bi ni yaroon jigéen ba tax ñu jur suñu maam yi moo gën a fort sax man ni ma déggee ni ko diine yi waxee te comme ni nga waxee nga ne ñoom boobu ñu ngi suul jigéen ñi waaw ci foofu mu nekkoon sëñ bi. ok kon ñoom li ma la wax rek. boobu jamono yi nga xam ne ñun ñu ngi dund loolu moom ñu wax ceddo boobu. te waa diine yi xam ko lool. loolu fekk na ñi nga xam ne ñooy indil diine ñu nga daan suul seeni doom yu jigéen. te ñun boobu ñun ñu ngi teral jigéen fii. kon ñun xamoon nañ lan mooy importance su jigéen. xamoon nañ lan la jigéen di indi ci société. moo taxoon ñu màggale ko woon man. macha allah kon dañuy jàll ci seen ñetteelu laaj rek. buñ mënee tënk li nga wax. même sax yoon ci Yàlla Muusaa maanaam ñu ngi wax ne nit ku ñuul la moom it dina yowul te mi ngi nekkoon maanaam boo xoolee mooy giiru Israël te ñoom Égypte moo leen nootoon comme nit ñu nootee woon noonu nit ñu ñuul ñi mais Muusaa mi ngi yaroo maanaam ci biir bale Firawna waaw kon de mi ngi yaroo Égypte te yaakaar naa fa leen libéré maanaam ñun ñëpp comprendre nañ loolu waaw te même diine islam aussi maanaam ginnaaw bi ko yonent bi ootee Makka Afrique la njëkk a ñëw maanaam ñu ko wax Éthiopie waaw kon gàddaay nañ ñaari yoon Éthiopie dem seeti Najaasi yu maanaam ñaari gàddaay yooyu yëpp sax ñun ñu ngi koy bind danañ ko bind insha allah waaye ñaari gàddaay daal ginnaaw bi mu bàyyi ko Makka Afrique la njëkk a ñëw door a jàll ci réew yi ñuy wax ni tey kon ba tey loolu it mu nekk loo xam ne lu leer la kon ndeke diine yi ba tey fii la maanaam fii la njëkkee dafay leeral loolu léegi ñuy laaj suñu laaj ba tey moo ci wàllum bindam gàgganti mbindam gàgganti dañ bëggoon xam fan la bàyyee ko ak maanaam moom mbind mi
maanaam fan la jëm. waaw loolu daal moom mooy sunu laaj bi nga xam ni. ñu sant yàlla beneen yoon sant yàlla beneen yoon. waaw mbindum gàggante nag. kenn mënu koo cee wax lu dul da ngaa wax ci ki nga xam ne moom la jaar ñëw. muy Baye Seydou Sy. ndax moom moo fi indi mbindum gàggante. jëlee ci ki nga xam ne mooy borom. tabaaraka wa taala. li tax faw ñu wax ci moom mooy. mbind mi dafa doon mbind moo xamante ne. comme lu muy jëmmal. li muy jëmmal mooy lan yërmande. ndax damay faral di wax ne yërmande. mooy. maanaam nit bu amul yërmande mënut a jëriñ. yërmande mooy ngay bàyyi xel ci li la wër ak ñi la wër. ni ñu dundee lan ci yan métit lañ nekk. yan coono lañ nekk. jëriñ leen nag. mooy nga taxaw ngir dindi coono yooyu. dindi métit yooyu. kon Baye Seydou Sy dafa ñëw. doon yërmande. ñëw tamit taxaw ngir jëriñ. jëriñ boobu nag ci la taxaw ne day gàggante li nga xam ne mooy gàgg bi nga xam ne àdduna bi mu ko gàgg. te gàggante mbindum gàggante mii. jumtukaay la ci biir taxawaay boobu. mu nekk am mbind moo xam ne. ay yax la yoo xam ne. yax yi fii la juddoo. maanaam ñun ñoo ko moomal suñu bopp. doo ko gis feneen ci àdduna bi. amul fenn foo koy gis ci àdduna bi. kon nga xam ne lii Afrique moo ko moom Sénégal moo ko moom. maanaam ci doomu Sénégal bi jógee. gannaaw bi mu jógee ci yàlla. mbind moomu. dafa ñëw comme ni ñu ko waxee ngir gàggante. may doomu adama mu mun a xam boppam. ndax nit ki bu fekkente ne xamuloo sa bopp. doo mun a jëriñ sa bopp. loolu am na boroom xam-xam bu mag bu ko wax. ku xamul sa bopp doo mun a jëriñ sa bopp. te nit nag dafa war a xam boppam ngir mën a jëriñ boppam. liñeerte bi ngay liñeerte lii doon say jafe-jafe. ba xam ko. loolu moom moo lay may nga jublu ci dindi loolu nga xamante ni moom moo la tere def sa warugar. fii ñu nekk nii nag jamono bi ñu nekk nii. dafa nekk jamono boo xam ne. Afrique nit ku ñuul lépp dañoo taxaw yëpp ne dëgg li fi nekk dafa war a soppeeku. maanaam nit ki dafa war a xam boppam ngir jëriñ boppam ñun dañoo war a jóg ci ñu ñuy jëriñoo. dañoo war a jóg ci ñu ñuy jëriñoo. loolu dafa jot. jot boobu mu jot nag moom moo waral gàggante bii génn mbind mii génn mouvement bii génn. su ko defee mbind mii ku nekk mën na cee jëriñu. ngay wolof di séeréer di bambara joolaa sooninke saraxule ak xeet bu mu munti doon mën ngaa jël mbind mii di ci sotti say xalaat. ndax nit ku nekk war naa am loo xam ne nii bu xalaatee war koo mun a bind. muy mbindam. li ñu gis wolof bi nga xam ne ni ñu ngi koy bind nii lan lañ koy bindee. ay yaxi tubaab. kon ñun ba tey moomaguñ ko. li ñu moom dëgg-dëgg mooy li nga xam ne ku gis xam ne lii suñu yëf la. dëgg la. ndax tey jii bu ñu mënee wax am na fi ay mbir yoo xamante ni boo ko seetloo dëgg. da lay won li nga xam ne kii moom moo ko ki nga xam ne moo ko créé. lan moo waral mu créé lii. maanaam tey jii boo demee ba États-Unis boo fa gisee ab taalibe murit ci colka ba. dangay naan kii Sénégal ndax colka bi daf lay won ne. lii maanaam mandarga la. ci ku dëkk Sénégal. kon loolu. firnde la. ci ne. kooku noonu bu amoon lii nga xamante ne moom mooy mbind mii di gàggante mii. maanaam du bindee leneen. macha allah. alhamdulilah.
macha allah loolu leer na kon gàgganti moom maanaam ni nga waxee fi mu bàyyi ko mooy ci yàlla la jóge kon loolu sant yàlla la ndax maanaam yonent yàlla Idrissa moom mbind ci moom la njëkk a bàyyi ko waaw te moom daf daan def ay nataal kon bu ñu waxee ne mbir mi ci yàlla la bàyyi ko kon ci yàlla la bàyyi ko comme kooku moo nekkoon ab yonent yàlla wàccee ci moom loola kon yàlla jooju fi nekkoon ba tey moo fi nekk kon loolu lu ñuy mën a firndeel la noonu kon ci moom la bàyyi ko te wax dëgg yàlla maanaam Cheikh Anta Diop amoon na ko waaye bosam bi demul waaw kon bii nag moom ci yàlla la bàyyi ko te mi ngi dem waaw kon wax dëgg yàlla loolu lu ñuy sante yàlla la te gis nañ ne sax mi ngi tas waaw mi ngi tas kon li ñu mën a tënk daal ci li nga wax mooy il faut ñu jàngee sunu mbind ndax dëkk yëpp seen mbind lan am di ko jàngee li nga nàmp ci sa yaay loolu yow la waaw waaye li diw nàmpee ci yaayam boo ko bëggee dugal ci sa meen yow day metti xam nga waaw kon ñoom il faut nga jàng seen làkk ba mokkal ko door a jàng métier ma kon foofu la nu rawee kon loolu wax dëgg yàlla ni ko Baye Seydou indee loolu lu leer lu am solo la kon xanaa dañuy daal di sant yàlla rek alhamdulilah maanaam yokk ci rek nga may ma duñ ma 2 secondes rek ma waxal ci bismillah maanaam lu jëm ci Cheikh Anta Diop mbindam mi xam nga moom amoon na mbind waaye mbind moom li ko baare mooy africain yi seen bopp ñoo ko baare ndax ñoo ko joxul gëdd te itam xëy na loolu du woon waxtoom moo tax fëlul waaye waxtu wii nii dafa fekk ne africain yi yooyu nga xamante ni ñoo doon weddi ñoo doon xeex ak moom ci xalaatam boobu ànd nañ ci xalaat boobu léegi ñoom seeni doom ak ñi ñu yar ñi ñu jàngal ñëpp ànd nañ ci xalaatu Cheikh Anta Diop moo tax kon gàggante bi bu génnee dafa génn ci waxtoom jërëjëf maanaam li doon baare lang ya nekkatu fi jërëjëf alhamdulilah jërëjëf macha allah kon loolu leer na kon wax dëgg yàlla ñu ngi wax ne mbind mi seen mbind la comme ni nga ko waxee seen mbind la pour ñëpp la li tax a jóg Baye Seydou mooy rek pour na Sénégal génn ci njaam maanaam réew yi ñu wari nañ génn ci njaam nekkul dañ ñoo takk ci buum waaye ci xel ñu takk waaw te nit bu la takkee ci xel nag gën na laa rey waaw bu la takkee ci xel yow da ngay nekk di moom moo tax ñun boo xoolee ni ñuy doxee rek mooy doxee nu ñooña maanaam tey booy wax làkku nasaraan boo juumee ñëpp lay ree waaw te man damay dégg ñoo xam ni sax wax dëgg yàlla dañuy wax ne ñoom ñoo nekk ci télé journaliste yi sax dégg nga dañuy damm ay dégg nga ay yax def ay faute ci wolof buñ ko bindee def ay faute buñ ko waxee def ay faute te kenn du leen rey waaw kon nag nit ki moom làkkam la war a gën a fonk moom la war a gën a jàpp parce que loolu mooy yow kon ñi ngi wax ne rek yéen ñëpp na ngeen ci jàpp maanaam te ngeen tasaare ko maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp na ngeen bokk ci chaîne bi abonné wu leen bu ngeen abonné woon na ngeen bës cloche bi ndax maanaam de vidéo bu ñëw parce que ñun maanaam dañu dugal vidéo maanaam boo xoolee chaque samedi mooy par semaine maanaam ci par dégg nga ay bés bu nekk danañ dugal dégg ab vidéo boo ko defee ngeen partagé ko dégg nga te waxtaane ko ñun danañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ndax ay daara dana ci am danañ ci jàngale yooyu yëpp dana ñëw daal kon na ngeen abonné wu man léegi danaa bind numéro yi incha allah ci suufu écran bi bu ko defee maanaam képp ku muy teel ba mën kaa jokkoo ak moom maanaam ci chaîne bi nga xam ni moom la ñuy wax Dundub Ceddo moom nag Baye Seydou ba tey comme nun ay jullit lan maanaam nun ñi te da ngay gis ne da ngay jàngi alxuraan boo koy jàng ñaata at nga koy jàng daanaka mën ngaa jege ñaar fukk maanaam ci bu sa xel xawee kii waaw maanaam boo xoolee am na ñoo xamante ni xëy na peut-être teel nañ mokkal ci ay at yu néew waaye loolu boo koy compter bariwul waaw kon lu yàgg nga ciy def boo paree yaa ngi dugg ci fiqh maanaam yaa ngi tàmbalee laxdar yu ngay commencé boo noppee après nga teg ci asmaa yu jàll ba lawal ba saani kooku ñaata at la kon ay ñaar fukki at ak nangam yaa ngi jàng waaw te lii na ci njàng mi mooy yow ci arab lañ nga ko bindal ba pare da ngay jàng arab bi ñu tegal la téere bi di la ko firil ba pare door la ko wax ci sa làkk kon maanaam dafa xaw a metti waaw kon Baye Seydou nag moom mu gis ne loolu comme mbind mi ñëw na mu ne nan jël téere yi ñu soppe ko ci sunu mbind mi nga xam ne mooy gàgganti nga xam ne yow mi nga xam ne bëgg nga xam-xam yow mi nga xamante ni bëgg ngaa xam sa diine moo xam nooy jullee wala nooy wooree wala nooy joxe asaka dégg li nga daan dem di ko laajte ji
wala ngay xaar ba weeru koor jot ngay dem di jéem a déglu maanaam da nga tafsirul alxuraan léegi ñu tafsiral la alxuraan wax la aaya bi maanaam nii la wàccee lii la aaya bi wax li tax mu wàcc ak ci kan la wàcc ak ci ñan la wàcc ak maanaam ci ban at la wàcc yooyu yëpp da nga koy xam waaw bu ko defee yow da ngay xam ni alxuraan lettre la yow tam da ngay mën a yore sa lettre boo liggéeyee ba ñoom mécanicien nga wala da ngay jaay wala da ngaa di ci bureau dégg nga wala da ngay togg jigéen nga wala xale sax bu jàngee mbind mi te bu neexee xel dëgg mën na ko jàng ci ñaari semaine nga jàng mbind mi boo ko jàngee di nga mën a yor sa téere boo wàccee li la réer ci diine yëpp di nga ko xam mu nekk loo xam ne lu gën a jàppandi la waaw ñu ngi leen di wax ne nag mbind mi wax dëgg yàlla am na yax waaw am na ay yax yoo xam ne boo ko déggee da nga xam ne yax yi nun la waaw nun la ndax àll ku nekk xam na ko maanaam àll xam nañ ko illeer ku nekk xam na ko bàkk ku nekk xam na ko tànn ku nekk xam na ko kon yax yi noonu la demee waaw danañ leen ko jàngal incha allah dana yomb maanaam parce que nun la buñ la ko waxee da nga koy yëg waaw ba tey it maanaam dafa am loolu ñuy wax maanaam dëng maanaam dafa am cëslaay werekaan dégg nga am na werekaan waaw ndax maanaam moom la ñuy wax grammaire waaw dégg nga am na lu ñuy wax dogi baat mooy silaab am na lu ñuy wax baat dégg nga mooy mot dégg nga am lu ñuy wax mbind dégg nga mooy phrase am na lu ñuy wax xët mooy page baatukaay mooy voilà gis nga ko waaw yooyu yëpp ñu ngi ci kon yooyu yëpp maanaam danañ ko gën a yaatal bu gën a yaatu ci seen chaîne bi ñuy wax dégg nga Dundub Ceddo da ngeen jàng te bu ngeen jàngee di ngeen xam maanaam ñi fiy jàngale wolof fii boo xoolee ñi jàng tubaab ñoom yaxi tubaab la ñuy jàngee maanaam ñi jàng arab yaxi arab la ñuy bindee wolofal kon ñaaree moo fi nekk ñii ngi bind yaxi tubaab ñii ñu ngi bind yaxi arab mais yax yi nag moom yax yi Sénégal la noonu la te incha allah danañ ci ñëw dana gën a yaatu incha allah xanaa ñu wan leen mbind mi rek incha allah parce que maanaam mi ngi nii lii mooy mbind maa ngi nii maanaam lii ma téye nii téere la maanaam bu ñu wax axdar yu moom lañ bind nii axdar yu bi moo nekk nii lépp lu ci nekk ci ay sew-sew ñu ngi ci biir téere yi ndax nit mën naa jàngi axdar yu gi nag waaye ñi xam li may wax dafa am ay sew-sew yu nekk ci biir axdar yu yoo xam ne nekkul ci mbind bi waaye buñ la ko leeralul doo ko xam waaw ndax dégg nga am na lu ñuy wax xabaxa maanaam gaa yi jàng axdar yu xam ne li may wax dégg nga laxdar yu yëpp mi ngi nekk ci maanaam buntab bi ñuy wax baabu sawdi muy buntab jame waaye buntab jamono yëpp mi ngi nekk ci foofu ma la wax baxa kooku ay sew-sew la ak ay tomb yoo xam ne leeral nañ ko lépp mi ngi ci biir téere yi kon axdar yi bu matale boo xam ne mi ngi nii wolofal la mbind maa ngi nii amul mbind mu ko gën a rafet waaw amul mbind mu ko gën a rafet te bind nañ ci miraas tamit gis nga xam nga ne miraas da ngay jàng fànn yëpp ba pare moom fànn yi boppam la ndax mooy génn wàllu xam-xam moom génn wàllu xam-xam la kon da ngay jàng ba pare nga door a jàngi miraas waaw miraas moomu nag moom lañ la bindal ci yax yi nga xam ni moom la ñu wolofal bii waaw gàgganti bii nii yow tamit da ngay jënd sa téere boo jàngee daal yax yi ba mën koo jàng ci ñaari semaine da ngay jënd sa téere boo jënd sa téere yow tam da ngay mën a miiras nit day génn àdduna bàyyi fi nday dégg nga ak jabar ak dégg nga ak i doom nga xam ni kii lii la war a am kii lii la war a am nangam lay séddale alal ji su ma ko séddalee kii lii lay am kii lii lay am kii lii lay am kon yooyu yëpp ba tey gis nga yombal la boo xam ne Baye Seydou def na ko mu jëm ci maanaam lépp gën a yombal xam-xam kon daal seen chaîne bi chaîne bu leen di dimbale la ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yokkate mbirum taarix aussi bind nañ ko maanaam lépp lu jëm ci taarix lépp lu jëm ci yeneen ak yeneen kon li ñu bind bari na waaw kon xam-xam bi nga daan wuti daal gën na laa jege ñëw ci sa làkk ñëw ci sama mbind nga xam ni boo ko mokkalee rek yow lépp dafay daal di yomb kon mi ngi nii loolu nag danañ ñëw ci njàngale mi waaw danañ ci ñëw damaa jukki nii rek dégg nga ma jàngal leen ci benn xët rek dañoo waxoon ne waara mu ne daf ne lii fasale la ci mbërëg kon mi ngi wax ci buntab mbërëg dégg nga mu ne jigéen ñett lañ ci ñi gis mbaax mu ne kii door a gis mbaax dégg nga ak ki ko yàgg a gis dégg nga ak ki ëmb kon ñett ñooñu lañ mu ne li gën a bari ci daf ne li gën a bari ci mbërëg mu ne fukki fan ak juróom la dégg nga mu ne ci kiy door a gis mbaax kooku fukki fan ak juróom moo gën a bari ci diir bi muy gis mbaax waaw kon mooy kenn ki njëkk a wax
léegi mu ne ki koy yàgg a gis nag mu ne moom aadaam rek lay topp am na koo xam ne ñetti fan la daan gis moom tam ñetti fan yooyu rek lay topp dégg nga léegi mu ne bu deret ja rombee aadam bu deret ji rombee aadam na ca dolli ñetti fan maanaam bu doon gis deret ñetti fan bi yoon bu ñëw deret ji daggul daf cay dolli ñetti fan léegi bu ca dolli ñetti fan bu daggee laab na bu daggul laab na dem fa ñu xam ne deret jee ñëwaat feebar la kon gis nga lii am xel rek laa la ci jukki te xam nga leer na waaw kon mi ngi nii axdar yu baa ngi nii kon yeneen téere yi tamit ba tey noonu rek la kon lii daal lañ ci doon leeral tey rek di leen wax ne yéen ñëpp na ngeen abonné wu leen ci chaîne bi bu ko defee ngeen partagé bu ngeen partagé jox ko ñëpp maanaam noonu danañ ñëw ci njàngale mi incha allah kon foofu la ñuy yem tey ñu daal di jox Baye Seex mu tàggatoo maanaam mu dégg nga tàggatoo bu dul tàggatoo léegi ñu daal di joxe maanaam dégg nga dig daje beneen yoon léegi bu ñu danañ jàllal ci yeneen mbir incha allah. waaw sant yàlla bu baax a baax dañuy wax rek ne li sëñ Souleymane wax léegi feeñal na rafetal na maanaam mbind mi ñi nga xamante ni ñu mënatuñoo dellu daara mag nañ ñu dellu daara pour jàngi ndax li am solo mooy xam-xam bi xam li nga war a def moo am solo moo xam ci sa làkk nga ko xamee moo xam ci beneen làkk nga ko xamee waaye li am solo mooy xam-xam bi comme nag fi mu nekk nii weesu na nit mënut a dellu ca daara ja lii mën nga koo jàng ci fukki fan ak juróom boo ko jàngee mën di dégg li nga xam ne moom la ñuy wax ci làkk bi nga xam ne moom nga nàmp su ko defee mu yomb lool nga xam sa diine xam sa warugar salaatu wasalaam ala rasulillah jërëjëf waaw kay macha allah jërëjëf Baye si rek ñun tam ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér yow tam yaa ngi ci liggéey bi waaw yow tam yaa ngi ci mbind mi waaw yaa ngi ci lépp daal ñun tam ñu la ciy sant la gërëm di la ñaanal wér ak gudd fan rek di ñaan yàlla kàttanal Baye Seydou nag moom ñu ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko mu am gudd fan lool ndax njëriñ la ci àdduna bi yàlla yokk ko lool yàlla ko koy xéewal yàlla dafa ko teraanga lépp yàlla may ko lépp luy xéewal maanaam yàlla ubbil ko bunt yi ndax njëriñ la ci àdduna bi waaw njëriñ la ci àdduna bi yàlla ko wàcc rek mu nekk njëriñ waaw kon macha allah mbokk internet yi ñun tam ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yéen tam ñaan yàlla defal leen jàmm yal na yàlla leeral seen xel yàlla leeral seen xol ba ngeen mën a nangu mbind mi te xam ne seen njëriñ rek la maanaam noonu bu ñuy sonn maanaam pour nun la waaye pour yéen la maanaam nun bëgg suñu xeet ak bëgg xeet ñu la rek boobu moo tax muy sonn moo tax Baye Seydou tamit dégg nga di sonn maanaam ngir bëgg nit ñëpp daal di jëriñu kon ñu ngi leen di joxaat macha allah dig daje beneen yoon maanaam dégg nga ci seen chaîne bi ñu wax Dundub Ceddo kon nag maanaam yéen ñëpp da ngeen abonné dégg nga da ngeen partagé kon yàlla defal mbir yëpp ci di feeñ ci di nëbbu maanaam yàlla defal ñu maanaam da nga teraanga gudd fan ak yëpp incha allah ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Mborom Kay baax la nga jërë ngeen jëf Ndeke jewa mbay mi ma